Seydina Ali nee na nag ragal yàlla moom dañ ko tënk si ñeent rek mooy bàyyi xel subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek moo màgg te moo la bindu moo yor sa lépp nga di ko bàyyi xel ci boo wéetee ak boo wéetalikoo ba ko ñaareel mooy alquran mi mu wàcc si Seydina Muhammad nga di ko jëfee ci lu feeñ ak lu nëbb ba ko ñetteel mooy nga doy loolu néew li la yàlla séddee ba doo añaane kenn doo ñee kenn ba ko ñeenteel mooy ngay préparer bis ba nga dajak sa borom ndax yàgg-yàgg day am. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. moom mi yàlla yónni ci ñun ñuy sant yàlla subhanahu wa taala te di ko bàkk di ko tagg comme ni mu tagge boppam ñu ñaan yàlla mu jéggalu suñuy bàkkaar suturaal suñuy ayib ndax ñu bari ay ayib lañu yàlla na yàlla suturaal comme ni mu suturaali boppam ba bët du ko gis fii ci àdduna ndax moom mooy gis ñëpp waaye bët mënu koo gis fii ci àdduna te moom mooy ki ñeewant mooy ki xam lépp ñuy seede tey dëggal ne amul benn buur bu dul yàlla subhanahu wa taala moom yàlla moo njëkk te moo mujj moom yàlla moo feeñ moo nëbb moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki xam lépp lu mën a doon yàlla xam na wurug bët waaye xam na lépp loo xam ne xol yi nëbb nañ ko ci mbon ñuy seede tey dëggal ne sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànneefu yàlla la ci ay mbindeefam jotee na message bi ko yàlla joxoon joxe ne ndénkaane ba laaye biir na xeet wi ba muy dem mu bay li ci yoon wu weex tàll guddi ga ak bëccëg ja ñoo yem ci leeraay ba kenn du fa teggi tànkam lu dul ko yàlla nar a alag yàlla ci àlla musal bokk jullit yi jaami yàlla yi ñuy dénk suñu bopp te di leen dénk ragal yàlla mi nga xam ne moom rek moo màgg moom rek moo kawe ñu ne ragal yàlla mooy li nga xam ne mooy aar ab jullit moo koy fegal bakkanam ba du ko yóbbu ci ay bànneex xam yoo xam ne yàlla gërëmu ko ak lépp lu yàlla araamal ci maanaa mooy li nga xam ne mooy dox sa digganteeg lépp lu lay war doon sa karaanga mooy li nga xam ne boo ko dee nirale mooy li nga xam ne comme ni la sa yére bi di fajale sedd wala parasol bi di la ko fajale tàngaayu jant bi noonu la ragal yàlla di doxe sa diggante ak sa bànneexu bakkan ba du loo def loolu lépp loo xam ne li yàlla da la see mere ñu ne sax cosaan la ragal yàlla cosaan la mooy néewal say wax ndax boroom xam-xam yi nee nan ku sa wax bari rek sa njuumte bari te ku sa njuumte bari sa càmmu néew te ku sa sàmmu néew sa xol dee te ku xolam dee nag suul ko moo gën muy dundati ci kaw suuf moo tax waxkat ba ne musumaan noppi ba réccu ko waaye bari na lu ma réccu nag ci samay wax moo tax waxkat ba wax ne koo xam ne dangaa waroon a xalaat waaye njëkke woo xalaat la nga njëkke mooy wax dangaa wax ba pare deuxième bi nga def ko muy xalaat kon ñetteel ba mooy rëccu borom xam-xam wax ne wax bu fekkente na woon xaalis la kon noppi di ngalam kon noppi di wurus waaye sallallahu alayhi wa sallam tënk ko si ñaari baat yu gàtt mu defar sa àdduna defar sa àllaaxira yonent bi ne ko noppi mucc baatu taqwa muy ragal yàlla wala boog moytu tere yàlla yi taqoog ay santaaneem ñëw na ci alquran lu ëpp 80 fois waaye dafay wane ngëneelal ragal yàlla ak caliteg ñi ragal yàlla ak payal ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla moom ñëw na ci alquran lu mat 80 fois yàlla di ko tudd baatu digle di wax ragal yàlla mu ne loolu nag yàlla na ndax ragal yàlla mooy ak waay bi ñuy yaakaar gannaaw bépp jaamu yàlla boo xam ne bi jaam bi def na ko ba pare la nga cay yaakaar te di ko ca séentu mooy gannaaw ba nga ko defee ba pare mu yokk sa ragal yàlla moo xam julli la dañoo bëgg bu julli gi pare mu am lum la yokk ci wàllu ragal yàlla koor gi noonu moo tax yàlla ne la'allakum tattaquuna kon ku woor ba koor gi jeex comme ni ko ustaad bi waxee sànq nga yëg ne yow sag ragal yàlla yokkuwul ne kooku kon na nga jàpp ne kon am nga pertement bu dee asaka it gannaaw asaka ji dañu bëgg sa ragal yàlla yokku gannaaw ajit yàlla ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa yóbbulu leen te li gën ci yóbbu li mooy ragal yàlla
Omar ibn Abdul Aziz nañ ne buñ jàpp ne mukk taqwa ragal yàlla mooy naafile guddi wala nga wóor bëccëg yi wala nga boole leen di naafile guddi di wóor bëccëg yi mu ne waaye ragal yàlla mooy jooxe li yàlla faratal ci sa kaw ci yow ak moytu tere yàlla subhanahu wa taala mu ne boo defee nag weneen yow nag dolli ca mu ne yow dolli ko ci aw yow rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kon ragal yàlla mooy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ay waxam roy ay jëfam kon bokk jullit yi ñu xam ne ragal yàlla daal ci sariya tekki la woo xam ne mooy li aar doomu aadama ci lépp lu koy loon ëllëg yawmal xiyaam mu dox diggante ak mbugalam yàlla ma subhanahu wa taala doon kaaraangaam te loolu yaa ngi koy ame ci def santaane yàlla moytu ay tereem santaane yàlla yi nga xam ne mooy tax ëllëg nga am ngërëmal yàlla am payam moytu lépp loo xam ne tere yàlla la looluy bijjil meram yàlla subhanahu wa taala ak mbugalam ñu wax ne daal taqwa muy ragal yàlla mooy taxoog santaane yàlla moytu ay tereem Seydina Ali nee na nag ragal yàlla moom dañ ko tënk si ñeent rek mooy bàyyi xel subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek moo màgg te moo la bindu moo yor sa lépp nga di ko bàyyi xel ci boo wéetee ak boo wéetalikoo ba ko ñaareel mooy alquran mi mu wàcc si Seydina Muhammad nga di ko jëfee ci lu feeñ ak lu nëbb ba ko ñetteel mooy nga doy loolu néew li la yàlla séddee ba doo añaane kenn doo ñee kenn ba ko ñeenteel mooy ngay préparé bis ba nga dajek sa borom ndax yàgg-yàgg day am ndax aral aysa kan sa naaxisan kulla laylatin wa ma tanqusil ayyaamu wa dahru yan fadi kon Omar ibnu Xataab radiallahu anhu dafa laaj Ubay ne ko lan mooy taqwa lan mooy ragal yàlla Ubay ibnu Kaab ne ko ndax mas ngaa jaar ci yoon wu am ay dég mu ne ko waaw mu ne ko noo jëfandikoo mu ne ko damaa wokk sama yére moytu dég yi mu ne ko loolu mooy da ragal yàlla moytu santaane yàlla te moytu ay tereem maanaam jëfe santaane yàlla afwan jëfe santaane yàlla te moytu ay tereem waaye Abu Yasid al-Bastami di aarifu mag mu nekk ragal yàlla mooy ki nga xam ne bu waxee yàlla rek lay waxal du waxal ba kanam wax ja du ca fay bor du ca leble mooy ki nga xam ne bu jëfee yàlla rek a tax muy jëf du ca bëgg kenn gis ko lu du yàlla gis ko yàlla gis ko sant ko gërëm ko te alam yaalam bi anna allaha yara kon bu la yàlla gisee doy na Abu Bakr al-Warraax ne ragal yàlla ñaar la benn xaaj bi xam-xam la benn xaaj bi muñ la ndax amul benn jaamu yàlla booy def lu dul da ngaa muñ koor il faut que nga muñ julli il faut que nga muñ joxe asaka il faut que nga muñ jihaad il faut que nga muñ ak mu ne kon xam-xam dañ koy nurle comme ndox muñ ñu nurle ko ak suuf mu ne kon nag xam-xam ak muñ mooy dundal xolu jullit xam-xam ak muñ mooy dundal xolu jullit waaye ni ki nun ndox ak suuf it ci la yàlla di génne lu mbindeef di dunde kon ñaari ku ko am baya boo nga bokk ci sant yàlla te yàlla de ku sant ma dolli ñu ne kon ragal yàlla mooy li nga xam ne moo leen may yiw addina wa alaxira te moom la yàlla dénk ñu njëkk ña waaye moom la dénk ñu mujj ñi yàlla ne dénkaari naa ci ña nga xam ne ñoom laa joxoon ko téere ñoom laa joxoon téere muy yéexoot ak nasaraan yi ñu leen fi jiitu yéen xeetu Muhammad ak yéen sax yéen seen bopp ci ngeen ragal yàlla mu ne waaye nag bu ngeen ko weddee wala boog buñ ko weddee moom yàlla li ci kaw asamaan li ci biir suuf lépp moo ko moom te moom yàlla ko doylu la ku santu la ku ko sant na ku ko sant wut santu na kon mbokk julli yi buñ bëggee am ragal yàlla ba mën a jubóog suñu bopp jubóog suñu boroom jubóog suñu moroom ba bokk ci yi nga xam ne dañu ragal yàlla mu ne kon dañuy war ci ñun ñu sàmm juróomi cër yi buñ ko sàmmee rek daal di koy am ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala ndax mooy cosaan yi mu ne mooy ban mu ne mooy bët ndax bari na fitna bu doom aadama dugg te la ko yóbbu mooy bët xool mu arrêté nekk ci xolam bu wéetee mu sonal ko ba ko ñaareel mooy nopp ndax nopp amul kubéer ba ko ñetteel mooy làmmiñ bari na fu nit dugg te moo ko fa dugal ba ca des mooy xol
ba ja desi mooy biir ndax sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko lan moo ëpp ci lu dugal nit aljanna ak lan moo ëpp ci lu dugal nit safara mu ne li ëpp ci lu dugal nit aljanna mooy attaqwa wa husnul xuluq ragal yàlla ak rafet jikko moo ëpp ci lu dugal nit aljanna waaye li dugal nit safara li ca ëpp nag mooy albatnu wal farju muy béy biir ak awra kon fa naxrisu alayha bi siyaanatiha kon nañu xër ci aar ko ñoŋal ko ci lépp loo xam ne ak mooy yàlla la wala lu xaraam la waaye ñu tënk ko ci topp yàlla subhanahu wa taala kon nag ragal yàlla ku cay góorgóorlu war nga am loo ci jëlee muy meññant abul hasan nee na képp koo xam ne capitalam mooy ragal yàlla mu ne kon bénéfice ba mu cay amee lammiñ lott na ci tudd ko bokk na ci meññantam ragal yàlla yàlla dalay nangul say jëf ndax innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiin bokk na ci meññantam ragal yàlla da ngay am aljanna am teraangay suñu boroom ndax yàlla ne inna akramakum indallaahi atqaakum yàlla di tëral ëllëg ñi gën a tedd mooy ñi ragal yàlla bokk na ci meññantam ragal yàlla mooy am aljanna ëllëg yàlla recevoir la ca xadaraam bu sell ba te mooy innal muttaqiina fi jannatin wa naharin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin mooy jataay ba nga xam ne caaxaan amu fa jataayu dëgg la caaxaan amu fa bàkkaar amu fa ci kanam buur bu màgg buubu la mu subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind lépp te mooy ki dogal lépp tabaraka wa taala kon yàlla boole ci ñooñale fa tabarakallahu yàlla ci yàlla boole yàlla nu yàlla sellalal boppam ba lépp luy mbon ak lu yàlla xaraamal ñu seexlu ko allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees